xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek ci jamono bi nga xamee ne nag ñenn ñi ñi ngi naan ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko dafa war a dem siège ji fa nga xam ne moom moo di ci pencum ndawi réew ma maanaam nekk li nga xam ne nag moom moo di président assemblée nationale. waaye kii nga xam ne ab journaliste la di Moustapha Diop nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la loolu fii ci réewum Sénégal waaye itam bokk ci journaliste yi nga xam ne ñi ngi leen di gën a diglu ci réew mi di Sénégal rawatina groupe boobee nga xam ne ci la nekk mu di Walfadjri def na ab jàngat ci kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy yëkkati jamono ji di wax ne Ousmane Sonko dafa war a dem ci la nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew ma quitté li nga xam ne nag moom moo di poste ministre premier ministre bi moom ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diop jàppul ne loolee dana doon loo xam ne luy gën la waaye itam nekkul loo xam ne luy gën ci réew mi waaye itam nekkul loo xam ne luy gën la ci kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax jàpp na ne kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko nekk ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk premier ministre am mooy gën a tax li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal mën a dox waaye itam ñii nga xam ne ñoom ñoo di ministres yi moo xam ministre bu manti doon waaye itam ak DG yi gën a am fullaay li nga xam ne nag moom moo di liggéey waaye itam def li nga xam ne moom la ñu leen daal di sant waaye itam waxaat ci leneen ne képp koo xam ne jàpp nga ne diggante Senghor ak ki nga xam ne Mamadou Dia boo jàppee ne dina mel diggante ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow yaa ngay nax seen bopp yaa ngay nax li nga xam ne moom moo di sa bopp kon nag gis-gis boobee la ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diop nekk itam journaliste boo xam ne bu ñuy diglu la lool foofee ci fa nga xam ne moom moo di ci Walfadjri moom nag bu ñu déggee na mu waxee d'accordul benn pion kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko di démissionné ca poste ministre bi nga xam ne ci la daal di nekk dem di nekk li nga xam ne moom moo di président assemblée nationale dafa war a nekk koo xam ne ku jege la kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam di ko xelal teg ci itam bu nekkee ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ministre waaye itam ay DG aju ci bànqaas li nga xam ne nag moom mooy état boobaa ñoom ñëpp danañu jaarale mbiri yoon waaye itam di xëy heure di wàcc heure kon nag gis-gis boobee la ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diop daal di am ci di li nga xam ne moom mooy xew ci penc mi ñu naan Ousmane Sonko dafa war a nekk président assemblée am déet. loolu jàpp naa ne. président de la république kenn gënu ko xam. premier ministre kenn gënu ko xam. ministre yi ñu fal kenn gënu leen ko xam. directeur général yi. kenn gënu leen ko xam. waaye nag. koo joxoon pouvoir exécutif te joxoo ko pouvoir législatif daa am loo xamante ni moom moo koy manqué. te jàpp naa ni fës na. ci 7 premiers mois yi nga xamante ni jox nañ leen pouvoir exécutif bi te yoruñu woon pouvoir législatif bi. mooy. yor nañu. projet de loi yóbbu lu jiitu sax projet de loi. yóbbu nañ ci assemblée nationale débat d'orientation budgétaire. majorité sortant bi. ni leen premier ministre dafa attaqué Benno Bokk Yaakaar. moo tax kon débat d'orientation budgétaire du fi amee. président de la république. digoon sénégalais yi. ni leen bu ngeen ma falee institution yi nga xamante ni amalul njariñ réew Sénégal dinaa ko supprimer. mooy HCCT ak CSE dinaa ko supprimer. président de la république defar projet de loi yóbbu ko assemblée nationale député Benno Bokk Yaakaar yi mooy majorité sortant bi ni ko duñu voté sa projet de loi bi nga xamante ni moom nga ñu indil ndax ñun institution yooyu suñu ay nit ñoo ko jiite waaye ña fa nekk tamit suñu ay militant la kon dañ leen di bàyyi ñu fayee ko seeni salaire même bu dee institution boobu amalul njëriñ réew mi. te ñaari institution yooyu benn bu nekk. daanaka sa budget mat na 9 milliards. 9 milliards. 9 milliards. 9 milliards nag am na ay urgence yu ñuy xaar yoo xamante ni bu ñu neenalee institution yooyu mën nañ ko fa dugal beneen bi. mooy installer fi tamit haute cour de justice. ngir ñi nga xamante ni dañu fi nekkoon ay ministre yor fi yenn ndombal tànk yu kawe. te ñëpp xam nañu dañ leen a jox xaalisu réew mi ni leen liggéeyal leen Sénégal. ñu dem def ko seen ay poche. ñooñu. ñu delloosi ko.
ñu dugal ko foo xamante ni askan bi daf ko soxla. maa ngi koy wax sànq bi may tàmbali samay kàddu ci da ngay dem ci dëkk yoo xam ne ñoo lay jàmbat ni la fii amut CM bi ñuy campagne, fii amul lycée, fii amul poste de santé, fii amul centre de santé. foofu yaakaar naa ne ñooñu alal jooju ñu jël def ko seeni poste te mu nekk alal réew mi dañu ko delloo si ñu def ko foofu ndax sénégalais yi soxla nañu ko. waaye tamit loi yoo xamante ni dana jëmale dundinu askan bi kanam. loolu gëm naa ne député yi danañ ko voté projet de loi yoo xamante ni danañ jugee ci gouvernement bi te amal njariñ réew mi danañ ko fa. mais est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loi góor jigéen bi nekk na loo xam ne lu arrangé la sénégalais yi est-ce que da ngeen ko criminaliser ndax dafa mel ne diggéen ngoon ko sénégalais yi. loolu moom majorité bi ñoom ñooy xool ndax danañ ko criminaliser wala duñu ko criminaliser. loolu man dama ci yàgga wax sama position mooy loolu ñu criminaliser ko ak ñu ñàkk ko criminaliser suñu réew nanguwu ko suñu diine nanguwu ko. loolu mooy dëgg. waaye tamit criminaliser ñenn ñoo gëm ni loolu solution la. mooy criminaliser ko solution la. jamono ji may wax ak yow criminaliser wuñ ko. waaye kenn sañut nga génn ci mbedd mi ngay wax ne man loolu laa. kenn sañut tamit li waxuma la nga génn ci mbedd mi de. mais nga dem ci sa page Facebook. wane sa kanam ne man loolu laa rek kenn sañu ko. kon loolu criminaliser wuñ ko de waaye sénégalais yi nanguwuñ ko ñoom. te criminaliser li tax ma wax ni criminaliser ou pas criminaliser loolu sénégalais yi nanguwuñ ko. mais criminaliser. est-ce que loolu mooy solution bi loolu moo ko fiy jeexal. non. am na xam ne mën nañoo nekk ci seen biir di ko def tamit. vol de bétail. non ba jamono bii may wax sax ku koy def. da ngay nëbbatu fa gën a sori ci yow. nga def ko waaye doo ko defee ci penc moom. mais est-ce que duñ ko criminaliser maanaam def li nga xam ne askan wi wax nañ ko rek est-ce que. damay continuer li may sama logique. vol de bétail. criminaliser nañ ko. est-ce que dafa tax sàcc jur jeex. non tey lañ gën a sàcc jur ci àll bi. boo demee ci àll bi ñuy campagne da nga dem ci dëkk yoo xamante ni. dalay leen ñoom ñi nga jànkonte ak sàmm càcc jur gi ba léegi ñi ngi jànkonte ak moom. pourtant vol de bétail criminalisé nañ ko bu ma juumul en 2020. viol. criminalisé nañ ko. est-ce que mi ngi avant ñuy criminaliser viol cas de viol yi ñu daan am. est-ce que bi ñu ko criminaliser dafa wàññeeku non wàññeekul dafa gën a yokk sax. jaay yàmba. ak di ko tux. dañu ko criminaliser. est-ce que jaay yàmba dafa wàññeeku. non jaay yàmba tey la gën a bëri tux yàmba tey la gën a bëri. pourtant ak loi Abdou Latif Guèye. dañu criminaliser loolu. mooy tuxu yàmba ak di ko jaay. dañu ko criminaliser. et loolu est-ce que dafa jeex. non pour man li ëpp solo. du loolu. mais li ëpp solo. mooy li ko société bi ñàkk a nangu te gëm naa ne société bi du ko mas a nangu. mooy diine ji nga xamante ni ñoom ñoo fi majoritaire. diine ji bëgg ko te daf ko dàq. même sax diine bi nga xamante ni moom moo fi minoritaire. boobu tamit bëgg ko te daf ko dàq. waaye ginnaaw suñu diine suñu aada daf ko dàq. te kenn amul fitu génn ci mbedd mi di wax ni loolu nga kenn sañut sax di toog ci sa Facebook. nga wane sa kanam di wax ni man loolu laa. loolu nag pour man loolu moo ëpp solo. kon yaakaar naa man loolu lii moo ci nekk sama.